Salam alaikum, yéen ngi ak Sall bu seen émission fému fi ak fenen. Tay fenen lañ jëm, voilà. Tay ben spécialité hongroise lañ ñeen indil, ñukay wax langoche. Mi ngi nonu, voilà, gis ngeen ko bu ko défé, am nañ fi suñu 450 g de farine, am suñu xorom mom lañu def nonu ci wét gi gis nga dañ ko isolé, daldi waqi tout ci def ben cuillère à soupe de sucre. Gis nga ko non, am nañ fofu suñu ndox ak suñu levure dañ ko mélanger. Voilà, bu ko défé ndox bi mom 250 ml le total, dama ko xaj jël genn wal bi. Ci la def levure bi benen genn wal mom lay ajouter nonou def na ci aussi 50 g de d'huile voilà d'huile neutre légui bu ko def nga may yok ndox bi non diko mélanger voilà ba sama pat dajelo lu may def moy pétrir ko touti gis nga ko pat bi dafa soxla ñu pétrir ko dafa toy nak motax damay indi dewlin bi digu mom lay utiliser pour diko pétrir comme ça pat bi détacher ou sama loxo voilà su lu won pat bo xam dafa wara collant toutif meun nga utiliser farine mais comme que pat bi dafa wara collant donc du coup dewlin bi lay utiliser pour fexé mu bayyi sama loxo gis nga ko nonou suñ ko pétriré ba mu noy day bayyi carrément suñu loxo luñuy def moy def ci papier film tek ko bayyi ko mu pousser légui nak luñuy def moy jël touti lacc ñaari gousse day la ma def ci touti ndox bu nuggu voilà yëngal dal di ci def touti huile d'olive gis nga ko nonou ma yëngalé mélange bi ba mu homogène comme nu ngeen koy gissé nonou ma dal di jël touti xorom da di koy xorom voilà suñu mélange bi paré na mom lañuy tekné suñu pat gonflé na luñuy def moy ñew da di koy dégager voilà damay utiliser wa touti dewlin pour dégager ko comme numa ñu ko expliquer pat bi dafa collant voilà légui buma ko dégager ba paré lumay ñew def tout simplement moy former ko ay boule 450 g de farine dina ci am lu tollu 6 boules gis nga ni rek la koy détailler voilà da di koy guenné voilà bu ko défé ma da di ci prélever 6 boules yu tollo gis nga ko non lumay def moy ñew la la touti dewlin étaler pat bi ba mu tacc gis nga ko nonou voilà rek nga daldi ñew tek sa dewlin daldi ko ci duggal saaf ko voilà gis nga ko nonou soko saafé ba mu doré am nga sa ay langoche légui nak gis nga ndox ak ay ak dewlin bu ñu bolé won mom lay ñëk diiw voilà gis nga ko non goo bu neex la koy jox bu ko défé bu ñu diwé ay bi jël crème aigre bi crème aigre man nak pour ma amone ko dama jël crème liquide daldi ci def touti citron poobar ak xorom am sama crème aigre voilà bu ko defé nak ma dal di ko cey diw gis nga ko langoche bi dafa tang motax muy xawa melni luy sey nonou mais wañi wuko dara ga dal di jël sa fromage man emmental la utiliser dal di ci wiss ci tangay bi ngum ko koy lek mo wissé sa fromage ba paré rek dal di tej ñaw dag ci digg ba dal di xamp neex la def bay bëgg dé li limako won bir Budapest ken mënu la ko netti laj ko hadisi ak hadi ndjay merci d'avoir suivi à la prochaine.